tuubaak tiwaawan ñaseen jaamal ak canaba kazaaka laayeen wa njaasaan fum ci rek teralal kazaaka saaxi ma al baaqiina ajmain yow foo fi gis kenn ci ñoom fonkal yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV. abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche de notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk. bisimilah asalaamaaleykum mbokk yeeg xaritu internet yu Tivaouane 7 TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax yéen ñi safoo di bàyyi xel sunu programme yi nga xamante ni mi ngi jàll ci Tivaouane 7 TV tey nag ñu am invité di dalal kenn koo xamante ni bokk na ci xadara malikiya ñu ràññee ko loolu waaye balaa ñu koy introduire dañuy tàmbalee sunu kàddu di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ndax xam ngeen tiis bi nga xamante ni dal na sunu kaw sànq muy génn àdduna maam Ousmane Sy ibnu El Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh ñi ngi jaale xalif général des Tidiane di jaale rakkam Serigne Maodo Sy Dabakh di jaale Serigne Babacar Sy Abdou di jaale njabootu Cheikh Sidi Hadj Malick yëpp waaye di jaale umma islamique bi tey nag rédaction Tivaouane 7 TV di seq ak jotaay kenn ci kër gi ñu xam ko loolu miin ko loolu di Thierno Seydou Nourou Kane borom émission académie Ramadan Thierno Seydou maa ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoo ak Tivaouane 7 TV. waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi lay fay Serigne Babacar di nuyu internet yu Tivaouane 7 TV yëpp di la dalal jàmm fii ci Malikia TV di sof sama njaal ci seen njaal rek di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di jaale umma islam bi yëpp. rawatina alxalifatul am Serigne Babacar Sy Mansour ak njabootu Seydi Hadji Malick yëpp ñu ngi leen di jaare Serigne Maam Ousmane Sy ibn Abdoul Aziz ibn Alaaji Malick di tiis woo xam ne dal na suñu kaw tey waaye nag xel dal na te am nañ ci yaakaar parce que Maam Ousmane dundam gi yëpp xam nañ ne ko effacé wu la lépp da koo joxoon yàlla na bàyyam ba tey tamit rawatina mu dëdduñu ci weeru koor ci guddi àjjuma ci fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fanu yërmande yi nga xamante ne mu ngi jeex kon boog am nañ ci yaakaar di ko jaale Sénégal yëpp Babacar di la dalal jàmm fii ci Malikia TV. alors merci beaucoup ni nga ko waxee noonu la Thierno Seydou. bu nu bëggoon xam dëgg-dëgg kat mooy Thierno Seydou Nourou lan la ñuy wax. waaw Thierno Seydou wax ci sa bopp nag day xaw a metti waaye d'abord sénégalais laa juddoo fii ci Sénégal yaroo fi màggee fii defee samay études primaires entre Bargny ak Vélingara parce que Bargny laa ko tàmbalee cycle primaire après ma jeexalee entrée en sixième BFM ba bac maa ngi ko defee Vélingara bi ma amee bac ci laa ñëw université fii jotuma waaye yàgg université nag ci laa génn université doon def yeneen liggéey ba yàlla dimbali ma bokkoon ci benn projet bu ñuy woowee les centres multimédia communautaires benn projet boo xam ne UNESCO Bréda moo ko doon financé qui consistait à installer des radios communautaires un peu partout au Sénégal donc yàlla dimbali ma bokk ci lañ ma formé ci li nga xamante ne mooy présentateur animateur journaliste technicien rajo donc ba yàlla ci laa duggee noonu ci métier bi tout ça donc boobu léegi maa ngi ci di alpulaar di taalibe Cheikh donc voilà loolu mooy un peu Thierno Seydou donc di journaliste donc macha allah. alors balaa may ñëw ci Thierno Seydou ndax am na ñoo xamante ni Thierno Seydou Nourou Tall bi la ñu xam man xam naa la bien avant Malikia TV depuis ba ngay nekk Sen TV ak yeneen télé yi ñu xamoon la ci DJ Secka pourquoi ñu xëy rek nga bàyyi milieu animation mbalax bi la xamee woon introduire ci li nga xamante ni moom mooy Malikia TV. waaw loolu sant yàlla la parce que xam nga nit. déjà comme je dis souvent man balaa may nekk animateur fekk am naa sama bac. nekk foo ñu formé ma ci animation ci journalisme ak présentation yëpp. man nekkoon animateur comme je dis showbiz nag dafa am yu bëri lu ci nekk loo xamante ne peut-être ñun bokkul ci suñu ay vertu ak suñu ay jikko. évidemment moo taxoon mënuñu ci woon yàgg mënuñu ci woon fa la ñu génn ci. donc nag bi ñu yàlla dimbalee ba projet bi Malikia taxaw. Serigne Abdoul Hamid Sy moom Serigne Abdoul Aziz Al Amin daal di ñuy woo boole ñu ak Matar Ndiaye ne ñu foog ñu ñëw jàpp ci projet bi donc mu nekk ndigal mu nekk loo xam ne sant yàlla la yàlla indi ñu si waaye tamit bien avant gisoon nañu ay signes yu bëri ñu doon won que ne ñun
il fallait que ñu viré ci kii mais entre temps aussi bi ma bàyyee Sen TV. toogoon naa benn moment boo xam ne ñu bëri gisuñu ma woon fekk maa ngi doon jàngaat. d'accord donc ci laa dem continuer sama njàng ba am sama diplôme ci wàllum journalisme donc nekk journaliste def ci li nga xamante ne moo ci war ba fi may wax ak nii sax maa ngi bind li nga xam ne mooy sama mémoire et tout ça ci li nga xamante ne mooy l'impact des télévisions religieuses sur le paysage audiovisuel sénégalais. donc mais loolu yëpp c'est un destin pour man jaar-jaar la. jaar nañ ci rëcc wuñ ci dara nag ñu ci sant yàlla bu baax ba yàlla fi ñu indi nii tey ñu gën ci sant yàlla nag fi nga xamante ne indi nañu ci li ñu xam ci li ñu moom ci li ñu bokk muy njabootu Seydi Hadj Malick. léegi sa biir wax yaa ngi wax léegi yaa ngi doon gis ay signes yu bare yu taxoon nga bëgg a bàyyi milieu médiatique bi nu xamoon bokkul ak milieu médiatique religieux bi nga nekk léegi signes yooyu lan la. alors signes yooyu maa ngi koy nettali bi mooy deuxième fois peut-être ma koy nettali. dama mos a tudd guddi ma gént di dem boîte. bi may dem boîte ma ñëw ba ci buntu boîte bi seen Serigne Babacar Sy Abdou Ndiol Fouta. est-ce que. léegi ki ma àndaloon ma ne ko saa waay sama Serigne moo toog nee de ruus naa romb sama Serigne di dugg ci boîte. Allahu akbar. ma ne ko maa ngi dellu. ma dëppaat dellu ci gént gi. bon bi ma yeewoo ma ne garaawul loolu signe la déjà man sax yàlla dafa demoon. même bi may nekk ci showbiz bi sax mosuma bëgg boîte. dëgg la. yàlla xam ne ñi ma xam nañ ne waaw pour nga dox guddi ba dajeeg man sax problème la daaw ma génn guddi lu bëri. ñaare li ma daan génn guddi rek mooy liggéey lu mënul ñàkk ma dem liggéey ko ñëwaat toog sama kër. beneen bi ma géntaat Serigne Sidi Ahmed moom Dabakh Malick. borom jak saaw ma gént ko mais moom ci gént gi sax wax nañ parce que moom it dama doon dem comme lu mel ni boîte wala soirée. ma ko rombee nuyu ko ni ko si Malick maa ngi ziar affaire yi mu ne ma Thierno Saïd fooy dem ma ne ko ci biir fii mu ne ma Thierno Saïd yow xam nga ne waroo dugg fii. dëgg la. ma ne ko wax nga dëgg si Malick ma génnaa dem alors loolu nag ça m'a montré que ne mu woon ma ne kon man dama war a bàyyiwaat xel bu baax sama toogaay dama war a bàyyiwaat xel mais même loolu tamit nga gis que ne showbiz bi dafa am yu bëri ci nekk yoo xamante ne man jikkoowuma ko donc ma xam ne li yàgg daal il fallait ma génn ci showbiz bi noonu doguma la sax dafa am yoo ci dund yu kenn yoo mënta nettali wala comme li ñuy dégg rek ci yàqante der be showbiz xam nga showbiz yàqante der la showbiz il faut nga waxal des fois nga topp sa patron di ko dunguru pour mën a exister wala ñuy voilà donc affaire yooyu donc te man yooyu nekkul ci man dama gëmoon sama bopp dama gëmoon ne amoon naa talent bi am naa expérience bi am naa njàng mi donc amoon naa lépp li nga xamante ne war na pour ma liggéey donc j'avais pas besoin di topp ci ginnaaw nit pour liggéey parce que yàlla dimbali na ma sama liggéey maa ngi si sant yàlla bu baax mën naa ko ni ma ko waree jàng naa ko fi ma ko war a jàngee maa ngi ciy def li ma war donc sant yàlla daal bu baax donc moo tax daal je voulais mënu ma woon nekk ci yenn détails yi mais comme je dis sant yàlla rek du lu ñaaw du milieu bu ñaaw du milieu bu dara mais xëj na lii tax nga exister ci ni nga ci war a exister man nekkul woon ci man. alors sa ni nga duggee Malikia ba fi nga toll ba 3e saison su ma juumul académie Ramadan effectivement avant may ñëw si académie Ramadan am nga boo daan def vers 18h 17h yàgg ki nga xam te moom mooy Ben Mokhtar Actu Show voilà ñu daan jàng actualité foofu di ko ngeen koy résumé ci beneen façon boo xam te indi ngeen ko ci diggante benn animateur ak ki nga xam te ne moom mooy journaliste Ben Mokhtar foofu ba nga dugg see Malikia naka na la accueillir ak yow nga nekk première personnalité publique bi jógee ci affaire mbalax ñëw ci affaire religieux critique lan la woon. alors bon je dirais pas personnalité bu jógee si mbalax parce que voilà mel ni que dama daan xëy di animé mbalax suba ngoon non daanaa ci nekk animateur rek la woon présentateur la woon voilà évité ma loolu la bëgg wax daanaa ci nekk tout ça donc mais bi ma ñëwee Malikia naturellement parce que même bu ma sëñ Abdoul Hamid tamit boole ak Matar Ndiaye même bu dul yëfu taalibe mais dama am sama talent dama am sama expérience dama am loo xam ne mun naa ko apporter télé bi donc ci la ñu commencé ci Actu Show bi parce que boobu bi ñuy def Actu Show moment boobu tamit maa ngi jàng boobu maa ngi def sama journalisme maa ngi jàng donc moo taxoon le matin dama daan jàngi moo tax Actu Show ma ko daan def après midi bi donc ñu nekk ci et puis bi ñu ñëwee comme on a dit Matar Ndiaye la Amine ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mu am confiance ci ñun xam ne am na lu nekk ci ñun ñu commencé ko léegi nag première année juste noonu bi ñu commencé li nga xamante ne mooy académie Ramadan bi rek xëy na ci lañ gis que ne ci lañ gën a gis sama valeur ajoutée bi may indi ci télé bi muy première saison bi macha allah depuis loolu ñu ciy ànd ak ñoom mais écoute voilà parce que liggéey la ñu ngi ciy def li ñu war mais on a la confiance de la direction et puis voilà
académie Ramadan bi ba ngeen di def première saison idée bi ci kan la jógee ci ensemble la wala ci yow la jógee. ndax ñun xam nañ sa talent xam nañu yi nga mës a créer yëpp ci ay émissions yi nga xam te ne yàgg nañ la suivre quand même. waaw bon académie Ramadan nag dañoo bi weeru koor bi doon jub boobu ñu ngi 26 fële dañoo toog di réunion ak desk religieux bi ñun ñëpp. ñu ne weeru koor gi lan la ñuy def. ma ne leen sagam télévision yi nga xamante ne du ñu ay télévision diine. dëgg la ñoo mën a jël 30 jours weeru koor di ci def ay émissions yu mag. waxtu la ak ñun ñi nga xam ne suñu 365 jours yëpp ci diine la ñuy nekk. dëgg la évidemment donc il faut qu'on fasse quelque chose de grand foog ñu def émission bu mag. ba biñ ciy waxtaan maa ngi fàttali ñoom Peras ak Pape si naan dañuy enregistré man leen du ma enregistré émission. déedéet direct lañ koy def. léegi ñu ne d'accord léegi nag ñuy discuter ci tur bi am na ay tur yu bëri yu ñu proposé woon mais professeur Cheikh Ahmed Tidiane Kébé moo proposé académie Ramadan ok. donc ñu adopté ko mu nekk tur bu baax alors après ci la ñuy waxtaan ci contenu bi ñun ñëpp ñu participer lii lañ ciy def desk religieux bi ñu jël seen parti ñun tamit ñu indi suñu xalaat parce que quoi que l'on dise desk religieux bi ñi ci nekk ñun ñoo leen ëpp expérience ci télé ñu ci bëri. évidemment ñu leen gën a xam ne télé di doxee. xëy na ñoom am nañ seen xam-xam. am nañ li ñuy mën a indil. mais ñun peut-être ñun ñoo gën a xam télé ni muy doxee ak li nga xam ne mooy waa production ñun ñëpp ñu toog ñu waxtaan. et puis voilà côté woy yi tamit Ibrahima Mbaye di ci apporter li nga xam ne mooy liggéey bi ko ak Matar ak progression mais Matar Ndiaye daf ci bokk. ñun ñëpp ñooy bokk liggéey bi donc biñ ko essayé première année ça a marché les gens ont aimé. et puis voilà ba alhamdulilah ren ñu ngi 3e année mu ngi gën a dox. voilà comme di nga ko waxee léegi ma fàttali leen rédaction Tivaouane 7 TV di seq ak jotaay ki nga xam te ne moom mooy Seydou Nourou Kane ngeen gën ko miin ci académie Ramadan rawatina émission salaam ngeen di def émission salaam boo xam te ne yéen a ngi yee nit ñi évidemment bu nu yeewoo pare nga jox leen seen kaasu café gunge leen loolu tamit idée boobu nan la ñëwee. alors salaam c'est une matinale bi nga xamante ne depuis télé bi commencé ñu ngi ko bëggoon def di ko waxtaanee. nan lañ koy defee mais nag xam nga matinale du lu yomb. déedéet matinale dafa laaj contenu bu dëgër dafa laaj personnel bu dëgër boobu il fallait que personnel bi nekk fi d'abord il fallait que yooyu yëpp donc moo taxoon boobu léegi mu traîner. mais ba après au finish Matar Ndiaye ne foog ñu commencé ko daal. foog ñu commencé matinale ak lu mënti xew après man ci laa opté jël salaam bi après actu show bi ma bàyyi ko ak benn. moom mu continuer ko donc voilà avec des journalistes des chroniqueurs et tout ça donc comme tu l'as dit saa ñu xëyee rek commenter li nga xam ne mooy actualité sénégalaise xool li nga xam ne mooy ay rubriques yoo xam ne amal nañ njëriñ mais toujours aussi ak touche diine parce que gis nañ yóbbalu bés bi di am tous les jours mais aussi desk religieux bi dañuy teew chaque jour di indi seen i thèmes donc parce que ñun lépp lu ñuy def rek du ñu génne diine mais nag foog tamit ñuy indil ñi actualité ñuy xam ne lii moo xew ci dëkk bi donc loolu mooy un peu émission salaam boobu. voilà comme ni nga ko waxee léegi émission salaam bi mais dafa am si point bu may ñëw. mooy ci li nga xamante ni moom mooy bon xaw ma nu ma ko mën a woowee si c'est pas un peu discret ci li ñu tuddee remontada ñii jógee Asfiyahi TV ñëw Malikia ñu bëri ñu naan ceenu Seydou Nour sa loxo génn ci li nga xamante ni am na ñu koy wax am na ñuy wax ni mercado bi am jógee Asfiyahi ñëw Malikia ceer na Seydou Nour loxom génn ci ndax expérience bi mu am ci télé xam ni ñu mën a déboucher nit ci télé bi indi ko fii. non yàlla xam na man damay xëy rek gis fi nit loolu moom c'est des décisions de la direction di fàttali ne man même bu dee am naa expérience ci télé bokk peut-être ñi nga xam ne ëpp nañu expérience ci fii ci kër gi bu leen fàtte nag kër gi ñi fa am expérience dafa bëri mais peut-être ñun am nañ ci expérience tuuti mais nag yooyu c'est des décisions yoo xamante ne ça vient de Matar Ndiaye Al Amine loolu moom mooy le président directeur général moom mooy xool mais aussi peut-être choix wu ñii di jógee fële ñëw fii ci lay bokk donc il faut juste rappeler que ne peut-être que ne xam nga nag toolu Seydi Hadj Malick moom dañuy bay rek tool bi yaatu na boo bayee fii ba mu kii mën ngaa jóge boor bee ñëw boor bi bay Asfiyahi ak Malikia je pense que on a la même mission mooy li sëñ Abdou Aziz Al Amine doon mébét que télé bi am kër gi am ay télé yu bëri ñuy wane liggéeyu télé bi mooy li ma leen di encourager yéen ñëpp chaque jour ne télé yi nañ gën a bëri nañ encourager presse bi ci kër gi ñu leen di soutenir pour que mu gën a kii mais nag moom jóge Asfiyahi ñëw Malikia jóge Malikia dem Asfiyahi loolu et puis loolu c'est très normal. est-ce que mën nañu xaar Seydou Nour jóge Malikia dem Asfiyahi waaw xam nga nit xam nga dans la vie man ma philosophie des choses surtout liggéey wërsëg laa ko jàppee man c'est ma philosophie moo tax su ma gisee ñaari woy liggéeykat sax di dem ay tribunal ak yooyu daf may jaaxal parce que man liggéey wërsëg laa ko jàppee sa wërsëg bu nekkee fenn allah kulli alin da nga koy jëli bis bu fa jeexee it doo fa toogaat minute
donc Seydou Nourou jóge fii dem feneen ak mun naa jóge fii dem feneen ak yooyu yëpp mais man naa des ci liggéeyal Alaaji Malick. est-ce que li des ci sama dund gi naa des ci liggéeyal Alaaji Malick ak njabootam. sa digganteeg sëñ Hamidou Sy bu Al Amine. ni nga ko waxee Abdou Hamid Sy bu Al Amine. ba mu dénk la li nga xamante ni moom mooy cellule communication bu jëm ci liggéeyu Tivaouane. naka la liggéey. alors Marabu Hamid moom suñu sëriñ la suñu xarit la suñu lépp la donc bi ma intégré cellule Zawiya Tijani ñëw ci di ci liggéey donc naturellement di liggéeyal xadara bi donc ba ñu naturellement ci la ñu demee bay liggéey ci li nga xam ne mooy wàllum presse bi. dernièrement nag bi ñu defee li nga xam ne mooy structuration cellule bi ñu créé benn département bu tudd département de communication événementielle ak lu ni mel. donc ci biir département boobu mu am pôle bu ñu woowee pôle presse donc pôle presse boobu chef de département bi moo proposé pour ñu dénk ma ko moom mu valider ko donc xam nañ ne peut-être ñun ci presse lañ nekk xam nañu presse ni muy doxee. moo tax peut-être ils n'ont pas hésité à nous confier ça. ñu ciy def nag suñu kéemtalaay kattan di ci def li nga xamante ne moo ñu war parce que du liggéey bu yomb. nga presse moom c'est un peu compliqué. mais sant yàlla ñu ngi ciy bay suñu waar lépp rek di barke mag ñi ci barke mag ñi rek liñ ci liggéeyee rawatina ñi nga xamante ne ñooñu ko dénk. donc di ko wax di ko ziar bu baax wax di ko wax merci pour la confiance di ñaan yàlla rek liñ ci dénk yàlla buñ ci gis suñu bopp. amiin incha allah te lépp luñ ci yaakaar rek yàlla nañ ko yàlla may incha allah. alors qu'est-ce que ça vous fait nga mu wóor ñi la yaa ngi def émission ku ci mel ni xalif du ma wax sax bañ pour bañ a tudd ku ci mel ni xalif généraux yëpp di la seetaan rawatina njabootu maam Cheikh Sidi Hadj Malick lan la lay def motivation boobu. mais ça fait hyper plaisir et ça. daf ñuy yokk lu bëri. mais day tax ñu gën a defaraat suñu toogaay. ñu xam lan la ñuy wax ci télé bi ak liñ ci dul wax. donc loolu mooy pas plus que cette semaine soxna Aïda Sy bu xalifa bi. bu sëñ Abdou Aziz Dabakh Malick d'abord ñu ngi koy jaale maam Ousmane moom it. donc woote na ci émission bi. wallaay daaw académie Ramada Serigne Alaaji Pape Maodo woote na. Pape Maodo Dabakh woote na. donc kilifa yi tout le temps dañuy woote ci émission yi. keroog Serigne Moulay Sy Habib woote na. donc yooyu yëpp li ma la wax rek motivation la dalay yokk fit. parce que nag ngay def émission say Serigne di la seetaan dalay yokk fit. doo ragal dara di nga xam ne man samay Serigne ñu ngi toog di ma ñaanal di ma seetaan. dañ may gunge ba mu mat loolu benn la beneen bi aussi mooy di nga xam bu baax lan ngay wax ak loodul wax. donc loolu moo ci am solo donc sant yàlla bu baax a baax ci parce que ñoom dañoo baax. ñoom ay sang lañu dañuy sagal tout le temps. donc yàlla guddal seen fan ñoom ñëpp macha allah. alors comme ni nga ko waxee léegi ci académie Ramadan wala Malikia TV wala ci lu mel ni yu jëm ci ñu bëree am na sànq ku ma yóbbante sax bi benn nabien maa ngi la koy wax sànq avant ñu commencé émission bi. ñu may wax ñi ma boo demee laajal ñu Seydou Nourou lu tax même tedd yi la ñuy gis ci yenn plateau yi moo xam académie Ramadan la moo xam lu mu mënti doon li xew ci Malikia yenn waykat yi ñooy ñëw li ci ëpp pourquoi nabiyen yu ndaw yi ñu woo leen may leen seen sens loolu ñu bëri dañu woon dinaa la ko laaj. alors xam nga télé dafa am lu muy doxee. en matière de production émission télé. ku ci nekk dafa am loo yor. en général ñun les présentateurs daanaka li ñuy def bëriwul. présentateur boo gis mën na joxe idée am nañ def lii waaye gis nga liggéey bi ci ëpp. dafa am lu ñuy woowee des chargés de production ñoom ñooy liggéey bi. ñoom ñoo lay defaral conducteur ne la gis nga man souvent man ak téléspectateurs yi ñooy découvrir loo kan mooy invité bi. gis nga affiche yi. déjà que man damay naajee yeew. voilà affiche bi bu paree le matin man su ma yeew laa ko am na ñoo xam ne ñoo may njëkk xam sama invité. donc ku ci nekk dafa am bu dee côté waxtaankat yi desk religieux bi. ñooy gérer choisir seen i kii. bu dee woykat yi dafa am ku ñu ko dénk ku ñuy wax Ibrahima Mbaye. bokk ci famille Mame Moussa Ale Mbaye. ngeen xam ko bu baax Ibrahima Mbaye. donc moom mooy programme woykat yi bien sûr sous la supervision du desk religieux et tout ça donc man déroulé rek laay def damay ñëw rek ñu jox ma ñu ne ma lii ak lii ma doxal. nga jël fi jox mais yàlla xam ne je reçois beaucoup de messages. ci sama TikTok évidemment sama WhatsApp ñëpp ak mes messages naan may leen ñu chance. dëgg la jeune talent yi ñun nabiyen yi mais nag xam nga lu ma leen di ban conseil laa leen di jox. nañu liggéey nañu góorgóorlu. bu baax gis nga bis dina ñëw par la force dañ leen di invité. dëgg la dañuy bokk ñi ñuy invité. dëgg la nañu jàng nañu góorgóorlu. surtout ñu jàng xasida yi. waaw surtout dafa am solo ndax ay kilifa ñooy seetaan télé bi. nañ jàng. nañu jàng ñu góorgóorlu. gis nga ñi ngi seetaan écran maa ngi gis Babacar Kassé gis nga Babacar Kassé mi. waaw y a 1 an ci ginnaaw
kenn xamu ko woon. kenn xamu ko woon presque. dëgg la. yàlla xam na ko. mais tey fu jotaay am dañ koy woo ku ñuy invité da ciy bokk. dafa mel ni daal moom sax Malick. waaw yàllaay def loolu. dëgg la mais nag lu jot day yomb. donc ñoom nañu gën a góorgóorlu du question que jeune talent la nañ ma wone nañ ma may sama sens. d'accord on est d'accord. mais nekkuñ ci musique. déedéet. dañoo nekk ci tagg yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. dañoo nekk ci wax bindu mag ñi. dëgg la donc nañu dem jàng ñu góorgóorlu ci. évidemment bu soobee yàlla incha allah bés dina ñëw par force dañ lay invité. dëgg la. da ngay bokk ñi ñuy lim loolu fala budd amul dañ lay lim man loolu am solo mais nag encore une fois moi man yoruma benn invitation ku ci xam Ibrahima Mbaye daal moo tax man ku ma message ne ma nii dama la yónnee numéro Ibrahima Mbaye. waaw ma ne la woowal kii mooy gérer yooyu man wax dëgg yàlla gérer wu ma ko donc bu ci kenn yaakaar ni dañ laa bañ a invité wala dara voilà loolu moo nekkoon tontu ci question boobu. voilà mu nekk benn message bu am solo boo xamante ni Seydou Nourou jox na ko yéen nabiyen yi du ma wax sax nabiyen bu ndaw ndax ku ci jàng téere xam li nga war a xam. wallaay ndax koo xamante ni ñi ngi lay yebal ci yenn gàmm yi yaakaar naa comme ni mu ko waxee léegi ci Babacar Kassé. waaye le choix ngeen di def tout le temps Ahmed Fall ak Tidiane di ñëw. mu nekk lu neex loolu surtout Babacar Kassé keroog Cheikhou Tidiane am bi gars yi di ko reprendre. voilà Ahmed Fall avant tout fii lay liggéey. Malick yàlla nekk. chaque semaine day def émission. donc émission boobu muy def chaque semaine chaque mercredi moom la ñu indiwaat ci académie bi. ok moo tax Ahmed Fall boo leen seetloo chaque mercredi lay ñëw. léegi nag Ahmed Fall ak Babacar Kassé déggoon nañ xam nga woykat souvent dafa am ku muy déggoon. dëgg la waxtaankat dafay am woykat bu muy déggoon ñoom ñaar déggoon nañu mais on les laisse dérouler loolu rek mooy choix parce que ñu bëri ñi ngay gis ñi pratiquement fii la ñuy liggéey donc dañ leen di dafa mel ni ay ngañ baay yi ngay gis. ñoom fii la ñuy liggéey. Pape Malick Mbaye ñoom ñu fii la ñuy liggéey. donc ak ñeneen donc loolu la rek donc Ahmed Fall ak Tijani bi mu doon def mercredi moo continuer ci weeru koor gi. du leneen ok waaw. acca Seydou Nourou amoon nañu mbégte dalal la ci Tivaouane 7TV ndax ñu ngi la fekk nga pare léegi émission académie Ramadan. mu tombeloon situation bu difficile. ndax génn àdduna maam Ousmane Sy Dabakh. ten teewul tenir ngeen pour bégal téléspectateur u Malick TV yëpp Tivaouane 7TV amoon mbégte dalal la ci li nga xamante ni moom mooy Tivaouane 7TV. jërëjëf merci beaucoup jërëjëf kontaan nañu yàlla fay yàlla barkeel liggéey bi ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax. man li may wax rek man sama combat surtout ci cellule bi mooy. presse yi ci kër gi vraiment ñu gën leen dooleel. évidemment ñi ci kër gi ñi aju ci kër gi nañ leen gën a dooleel ndax nag bu ñu leen dooleelee suñu bopp lañ dooleel. donc daal vraiment ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax di rafetlu ñëw bi nga ñëw di la masawu coono. di ñaan yàlla rek yàlla nañ dajewaat ci yeneen jotaay yoo xam ne peut-être du demee nii parce que tey moom yaram yi dafa xaw a kii dëgg la mais voilà mais sant yàlla encore une fois di jaalewaat Sénégal yëpp maam Ousmane bi fi bàyyi ko ba léegi ñu ngi ñuy fàttaliku maa ngi gis léegi ki nga xam te ni moom mooy génn àdduna tamit Mamadou Yatassaye voilà koy wax ci voilà aussi waaw dafa yokk sama tristesse sànq dëgg bi ma ko yëgee mu nekk nit ku baax opérateur économique c'est vrai que xamuñu ko personnellement dëgg la mais gis nañ am na lu mu liggéey ci réew mi doon liggéeyloo ay nit yoroon ay entreprise et tout ça nekkoon candidat à l'élection présidentielle donc loolu yëpp ay tiis la ñu ngi ci masawu sénégalais di ko jaale njabootam di ko jaale soppeek am di jàmm yëpp encore une fois di leen jaale Mame Ousmane di féddali suñu wóllëre ak suñu taalibe ci njabootu Seydi Hadj Malick rawatina alxalifatul am Serigne Babacar Sy Mansour alxalifa yal na yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram naal yi mu naal ci kër maamam yëpp yal na ko yàlla may mu fekkeeku lépp mu mottaliku bi jaay séddul wujuj sallallahu alayhi wa sallam. ayca Tivaouane 7TV amoon mbégte di dalal ki nga xam te ni moom mooy Thierno Seydou Nourou Kane amoon nañu mbégte dalal ko fii fekk ko fii ci mankaanam bi muy liggéey muy Malikia TV Tivaouane 7TV di leen gërëm di leen sant di leen ziar bu baax di nuyu sunu Serigne sunu papa Serigne Abdoul Aziz Sy ibnu Serigne Sidi Ahmed Sy ibnu Serigne Babacar Sy Baye ñu ngi leen nuyu di la ñaanal yàlla bàyyi la fi guddal fan bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. Touba Tivaouane Niassène Diamala Thiénaba كذاك العين ونجاسان فمجر الترلل كذاك صاحي مع الباقين أجمعين يوفو في جيس كن نيوم فونكل yéen ñi safoo ak qualité di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7TV abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7TV te tamit bu leen fàtte activer cloche notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.